ki la gën a woyof nag mooy ki la gën, ndax boo seetee asalul masaalik du muy lim ñi gën fa yàlla bu mu tuddee ñi gën ñi leer ñëpp ba noppi daf cee teg ne ak ku gën a rafet jikko rek ci nit ñi. jikko ji rafet mooy lan? waaye fa ca jiitu ñàkk rëy, ndax rëy moo yées ci jàngooy xol yi. gannaaw kañaan, bu rëy dañee añaan dañ, woyof dugg yéene ñëpp jàmm dal di dugg. ñiy defaree te mën a defar yooyu lañu njëkk a dindi ci nit. suñ may jaxat wax ne murit dëgg bul mer te bul jàpp mer, mer ak jàpp mer day alak ab murit. meral say ayib te gëm sëb sëriñ te daw ay nemmatam da am say murit. di lim ji koy murit ba àgg ci mujj ga mu ne duyal naa la ndab laa ngi nii soo yenoo te tuuroo ko am barke am ay murit. àgg ci yàlla mënu la am mukk ci xol bu rëy nekk wala añaan nekk ca. gannaaw loolu ki àgg ci yàlla lu mbindeef am rek daf ko koy yéene, lu jullit am donte amu ko yéene na ko te bég na ca mel ne bu ko amoon moom ci boppam. loolu mooy ak defaru. ki mën nag ak defaru leen njëkk a fàggul lépp ba lay indi barke. dañ ko baa ngi tàmbalee ci felag rëy gi dindi rëy. mooy bu nuyu sa moroom sax ak na mën a mel ngay dal di wàcc sa bopp su jot wane ne rek nit ki yaa ma gën. maa la gën moom baat bu rafle la, yaa ma gën mooy baat bu woddu. maa la gën jaam la, yaa ma gën mooy sang bi mooy sang. Sidna Abubakar waxtaane naa ko ay yoon daan wax buñ ko taggee ni sëñ Sadio mi def léegi ne allahumma anta alamu bi min nafsi wa ana alamu bi nafsi minhum allahumma ij'alni xayran mimma yahsibun waghfir li ma la ya'lamun wala tu'akhidhni bima yaqulun. suñu borom de yaa ma gën a xam sama bopp, waaye ma ne ñii di ma tagg maa leen gën a xam sama bopp, waaye yàlla nag ma def ma gën ni ñu ma jortoo te nga jéggal ma li ñu xamul ci man te bu ma jàppee li ñuy wax. foofu la wàcce sa bopp mën a yem, foofu la xam sa bopp mën a yem, foofu la xam yàlla itam mën a yem. mu boole ci nag tumuranke ci àdduna. tumuranke mooy koo bokkal yoon rek mënu leen a ànd niroowu leen, bokku leen jikko, bokku leen dara, amu leen juboo.